képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot. jullit yi gannaaw bu nu sante sunu boroom julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla noonu yàlla boole jëggal di fàttali sunu bopp di fàttali tey dénk képp ku nangu ko fàttali te dénk ko rik sunuy pas-pas sunuy wax ak sunuy jëf yépp nañ ko teg ci taqwallah saa bu nu koy wuy ji yàlla na nu fekk nu doon dëgg-dëggi jullit di ndokkeel jullit yi yépp ci gan gi nga xam ne moom lañ doon séentu di ko yàkkawleku yàlla dogal na agsi na yàlla na dal ak jàmm te ñu nekk fekk moom ca na mu ko bëgge ba muy yewee ko ci jàmm bàyyi ni fi ci jàmm te luñ ca def na ko suñu borom nangu gan la goo xam ne bi ko sëñ bi xamle ba mu ko tatagalee gàttandu ko dalal ko daf ko joxar bi ne ko yow mi de gan gu ma sa gane ji fu mu mën a doon yaa ca gën gan gu ne nag am na bernde bu mu bëgg walla mu yayoo ko waaye moom bernde bi mu bëgg te yayoo ko du ay dab du ay palaat du ay taabal li mu bëgg ko gàttandoo terale ko gunge ko mooy jaamu yàlla ndax moom ci ndigalu suñu borom lay dox yàlla ñu ko yàlla déggloo te mën doon ko di ndokkeel jullit yépp muy weer woo xam ne wii day yar boo ko déggee mooy làggal dara ba mel na nga bëgg dana yar nit ci farlu ci lan ba ca jiitu mooy waxtu ku ne mën naa sàggane waxtu wu nekk ba mu des bu koor gi ñëwee ñu bari danañ fexe ba xam waxtu wi xaddi di jot ak waxtu wa ñuy bàyyi xaddi ak waxtu wa ñuy dog loolu moom li nit ñi sàggan ñu ci bari farlu nañ jëm ca loolu moom loolu it la ca nit war a jàngate mooy bu koor gi jàllee it nit xam ne waxtu moom koor gi fi la ko fekk fi la koy bàyyi waaye ab jullit it mën na cee yége ne ndekete lii mu doon yëg ci koor gi bu ëllëgee bu keneen ñëwee it ne ko mi ngi koy yëg dana ca gëmee ne ndekete am na ñu doon yëg lii may yëg laata koor gi di tëkk awma lu ma lekk awma lu ma naan ñaata ñoo koy jàmbat bis bu set mi ngi ne gàññ waaye ndax ña ca man dara buñ ko déggee ña ngi koy dégg foofu la laaj bi nekk kon bu koor gi ñëwee rek ku ne moom dana ci yëg boppam ne ndekete yoo saa bu déggee ñu naan soxla nañ luñ lekk wala luñ naan dana daa wax nañ dëgg ndax man jaar naa ci koor dana làggal nit ki xam ne xiif ak mar aw nit a nga koy def at mépp moom nag yàlla dimbali woon na ko ba ci koor gi la tàmbalee xiif ak dem muy benn ponk ci ponk yi nga xam ne yàlla rek lañ ko mës a defal koor moom yàlla dong lañ ko mës a kese moo tax bu ca kenn yéem lu mu cay def ndax lam cay def jëlewu ko fenn fu dul ci suñu borom wa ka'ayyin min dabbatin la taxmilu rizqaha allahu yarzuquha wa iyyakum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag doy na ci sëkk royukaay ku tabe woon la danañ koy tagg ci tab ba di ko méngale ak duusu géej bi nga xam ne guddeeg bëccëg mi nga wal waaye am nañoo ne duusu géej am na ñoo xam ne dund nañ ba bàyyi ko fi mosuñu gis géej loolu ci télévision bi mu xewee léegi ndax fañ dëkk amul géej waaye am na ñu ne kon nañ ko te ñoo jël ngelaw lu riddi du bàyyi fenn du bàyyi benn ruq fu ñu lay dugg loolu tam yonent bi sallallahu alayhi wasallam meloon waaye bu koor gi ñëwee rek da cay rawati kon boog loolu it war nañ caa tàggatu kenn ku ci nekk jéem caaro yonent bi di geesu ki ne ci ginnaawam taaw dox yi nam gaawut na mu war a gaawa ci tënk daal ku ci daan baril jaamu yàlla yam nekke woon la laata koor gi dikk waaye bu koor gi masal ñëw day yokk ak tabam day yokk ay jaamu yàllaam yii nit ñi di ko gis yii nit ñi duñ ko gis waaye dana ko yokk bañ xam ne ba ku ko xam da nga xam ne koor gi agsi moo ne
ñi ñëw gannaaw bi it tey jàngale am njàngaleem it buñ ci jëlee ku mel ne Cheikhul Khadim moom su barax lu masaana teru lu ko way di wax danaan te lu ñu dara la ndax gan gi ñi gat di ko fert te gan gi weesu koor gi la bu koor gi ñëwee yitte bu ko way wax bu dee lu nit mën a faj la léegi dana faj dañ ko daan dàkk dañ ko daan dàkk di ko wax yitte ci koor gi nag moo daan tax dëkk ba xumb lool lu mu bëgg a wax ak ñoom itam ci ay ndénkaane ak jàngale yi daana ca potoxlu ba kuy dem lum néew néew ndab lu mu andi woon mën naa yóbbaale la loolu it kenn ku ci nekk war na caa jël bind xam ne koor du ne xam rek waaye nay dem fa ñuy waxtaane fa ñuy jàngalee mu di fa bari ay tànk te di fa taataan waaye bokk yi ci guddi weeru koor it am na ci lu tudd tahajjud mooy nit ku jekk nelaw ba yàgg mu ne fojjet te la ko tax a jóg mooy julli ay rakka waaye bu dee koo xam ne la ko tax a jóg ne fojjet du dara lu dul waajal tukki bu muy tukki wala ba bañ émission bu ko raw loolu bokkut ak tahajjud julli moo tax ñuy wax moo tax alxuraan wa mina layli fa tahajjat bihi naafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda dana def bu ne gàmm ba yàgg mu ne fojjet waaj ñëw julli ñaari rakka yu yam ba ñenn ñi nelawaat mu wëyal lam muy wëyal waaye moom sallallahu alayhi wa sallam nee na teraanga ju nit di ràññi koo ëllëg ci ay moroomam ku ne naan fu mu ko jële julli guddi ca la bokk waaye teraanga joo xam ne it day sax te ku ne laaj lu muy liggéey it nee na li koy joxe mooy bàyyee nit ñi lañ yor te féete ak yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ne képp koo xam ne ñépp nee nañ xamaaral ñenn ñi sa jëlaat seeni malaan mu jóg yee ñam mën a yee ci njabootam ñu jóg ñu defe ne lu nekk la leen di wax mu ne leen dem leen wàcc te ñëw ñu ñëw mu jiite leen ay rakka nee na su ko def di ko def ak a defaat lu mu néew néew donte ñaari rakka la suñu borom dana ko ci bindal tu yaa bay julli guddi gi lépp te dana ko boole it ñi muy lim ci alquran innal muslimina wal muslimat wal mu'minina ba àgg ci wa dhakirina allaha kathiran wa dhakirat yàlla dana ko ci boole yal nañ ci yàlla boole mooy ñi nga xam ne yàlla du jukki seenum xel ban senn saa kon bokk koor gi agsi na ku ko ci xamagutoon na dem laaji ponk yi ko tënk muy yi sa mënta ñàkk ñaar ba ca jiitu mooy fas ko yéene woor ba mu jeex tàkk yéene mooy la li nit kiy def te jublu ko ca tan du wut jékki-jékki wu rek ñu ne weer di feeñ na bii rek mu xëy woor ne kon bokk ay ca déedéet lépp loo gis boo koy ñaw bëgg soo xëccee ñaw ba jàpp da nga koy utal pas-pas moo tax boo xëccee rek bañ nga am fu njàpp mu dëkkër kon fas ko yéene woor am nañu ne guddi gu jot balaa xadd na fas yéene woor waaye nee nañ bu amul ngànt ba dog ci diggante bi yéene ja mën naa wéy li fekk mi am ngànt ba dog ngàntul koor nag bokk yi l'islam moo naan lii mooy tax nit ki koor wàcc ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku dog ci weeru koor benn bés ci lu dul ngànt lu sharia teg su wooraatoon li des ci ak dundam lépp du tax mu fay ko waxaat na feneen nit ne su wooree li des ci at du tax mu mën koo fay te bokk yi gannaaw bis bu jàll xas na jàll du fi ñëwaat ku ci amul ngànt ya bokk na ca ak wéradi goo xam ne du moom mooy toog ba neex ko rek mu ne daa wéradi du woor déedéet mu tucci seere su doon loolu bu yomb lool waaye na dem ci koo xam ne ku ragal yàlla la te yàlla xam loo ko yaramu nit ki mooy yéene ñaareel bi mooy fexe ba bañ a def luy dogloo nit ci koor am na luy dogloo nit ci koor ci zahir lu feeñ ak lu nëbb lu feeñ li bokk na ca lekk ak naan ku ne xam ne ni ku ko def wóoratul
waaye am na yoo xam ne daganoon na ko ci bañ wóor a guti bu ko defee ci biir koor gi te tey ko tëyu ko yëpp koor gi dañ bis boobu moom dog na ñaareel bi kon mooy fexe ba bañ a def luy dogloo nit ci koor mooy li fës mooy lekk wala mu naan yi nga xam ne fësut nag te mën a yàq koor donte du ko dog da nga ci gis ñoo xam ne woor moom jàpp nañ ne bañ a bàyyi lekk ak naan da mu da seen yoon ci la seeni gët di xool seen yoon la seeni nopp di déglu seen yoon ca la seenu làmmiñ di génn di ko wax am na ñoo xam ne danañ ca jëw danañ ca rambaaj danañ ca nar am na ñoo xam ne danañ ca sos am ñoo xam ne danañ ca fenn am ñu cay kàcc yooyu yépp ku ci nekk ak maanaam ma muy yor ca jamono ba ko nit ki di wax ak la muy wax ba mu doon kon làmmiñ bi itam dafa war a bokk ci koor gi ni ci biir bi bokkee nga xam ne dara du ca dugg ba ngoon jot waaye gët yi daf caa war a bokk waaye nopp yi daf caa war a bokk waaye tànk yi it bu mu dox jëm ci fudul fañ ko digal mu dox jëm fa bu mu déglu ci noppam lañ ko digal mu déglu ko ci ay noppam yàlla na ko yàlla déggloo junj nañ ba tey ne suñ télévision yi réew mi fonk nañ lool bu nit ñi demee ba nga xayee do ko ci des ñu di leen reetaan lool di leen diglu loolu loo xam ne kenn waru ko dégg di leen xool loolu kenn waru ko xool ba mbir ma woyof toy ba nga xam ne di jëw ci koor gi wala di rambaaj ci koor gi wala di fen ci koor gi wala di kàcc ak di sos day mel ne dafa baax léegi te mën naa am ñoom bañ koy def sax koor gi tàmbalee wutoo foofu ay naxa ngi fi nga defee dañoo war a fekk wóoruwul xaj ñoo moo tax boobu koor gi ñëw wutoo moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku woor ci biiram ak ay cëram te làmmiñam bi bàyyiwu ca wax lu dul noona noppam yi bàyyiwu ca déglu lu dul noona bokk yi su tuddee wax rek limaale na bokk yi bokk jëm dina ci jëmm ji yëpp te mel ni aw laaj ku bàyyiwut waxi caaxaan waxi mbóorant ak di ko def yàlla amul soxla ca ko waram koogee ba ko sëriñ bi jàngale di ko gën a jegeet daf ne bari na ku woor ba ngoon jot mu wóor ñépp ne woor na mu wóor ko ne woor na ndax dañ koy tere ci koor bi lépp defu ca dara ci bëccëg bi lekkut naanut waaye nee na koor ga amu ca dara lu dul xiif na rek bu ëllëgee xiif ba rek lañ koy tegal ne ko moom nga ca amee daan ne koor boo ko bëggee xam mooy lan mooy koor cër yépp day woor ni biir bi woore ci lekk ak junj nañ ne alxuraan nett nañu ne bàyyi ne pat koor la kooruk làmmeñ ba muy wax ca jamonoy sayyidatuna Maryama alayha salaam daf ne fa quuli inni nadartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya tey damaa woor ci lan ci wax mooy ne pat du ma leen tontu da ngay dégg sax ñaan waxi noppi nangam waxi noppi maanaam tontu la mooy noppi na pat dañ ne booy woor da ngay téye say gët ci xool lu xaraam da ngay téye say tànk dox jëm ci lu xaraam da ngay téye say nopp diglu lu xaraam da ngay téye saw làmmiñ wax ci lu xaraam wax lu xaraam fa rubba saa'imin ma'a al-jamaa'a laysa lahu fihi siwa al-majaa' fa sawmu an yasuuma kullu 'udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi amsik 'an an-nadari lil-haraami wal-mashyi was-sam'i ma'a al-kalaami wa kulli fikratin dadiyatin kama amsakta 'an aklin wa shurbin 'ulima jëlale ne di wax di dox di déglu waaye nee na di xalaat sax loo xam ne mën na laa tax a xool mën na laa tax a wax mën na laa tax a déglu sax nee na nga ko teg ne ni nga bàyyee lekk naan soo bëggee ñu ne diw wooroo ñu fàttali ne ñi nga xam ne am nañ ngànt ba wóoruñu ñoom itam bokk na ci teggin yi leen diina gàll ñu sàmm ko seen digganteeg yàlla sàmm ko seen digganteeg jaame yàlla yi mooy bañ a lekk ci mbedd mi bañ a naan ci mbedd mi bañ faa def lenn loo xam ne tere nañ ko ki woor moom yàlla nañu ko yàlla déggloo te defal ñu dégg ak topp te may nu
nu man koo màng lépp ni mu ko santaane te it duñ ca am mu néew mu bari yàlla nañu ko dencal te yàlla bu mu ko wat nañu ko dencal ba fañ ko soxlaa mu wan ñu ko su boobaa ñu xam ne woor moom jar na yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin amin. képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot.